yi di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie. waaw information yi fi ñu koy commencé rek mooy que ni tey Donetsk waa Ukraine dañ fa dóor missile yu bëre dañ fa dóor ay missile yu bëre ba nee nañu am na ñu civil yu bëre yu si dee ba tax na ki yor porte parole ministère bii di Maria Zakharova moom nee na lii xew Donetsk nekk na loo xamante ni lu nu ñaawlu lañ ñoom waa Russie ñaawlu nañ ko fa ñaawlu yam ñaawlu nañ ko ñoom waa Russie ba tax na nee na aussi tamit ñi nga xamante ni ñooy occidentaux yi défaite bi nga xamante ni am nañ ko moo tax léegi ñu jël genre stratégie yi maanaam daal di dóor si biir si population waa Russie yi nee na défaite bi ñu am loolu tax ñu jël genre stratégie boobu aussi tamit nee na ñi nga xamante ni ñooy soutenir ñooy jàppale Ukraine si maanaam te jàppale boobu ñu ko jàppale xalaatuñu sax ba ni aussi tamit dañ koy jàppale ba jusqu'au bout nee na ñooñu nekk na ñoo xamante maanaam li ñuy kii mesuré wuñu ko te aussi tamit nee na moom Maria Zakharova acte boobu acte terroriste la acte violation massive la aussi tamit droit humanitaire international moom la Maria Zakharova déclaré. ba tey si xibaar yi moom ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu Russie di Sergey Lavrov moom diplôme Russie bi nee na acte bi nga xamante ni moom la waa Ukraine def nekk na loo xamante ne nii lu ñuy yóbbu maanaam bokk na si dossier yaa xamante ne nii dañ koy yóbbu ONU. waaw ba tax na nag nee na nu bombardement bi nga xamante ni waa Ukraine def nañ ko biir Donetsk nekk na tey si dimanche bi la am si benn quartier boo xamante ni quartier bu peuplé la nee na nu chiffre yi toll na si 25 maanaam li gën a néew li gën a néew nee na 25 personnes dee nañ si aussi tamit nee na 20 personnes maanaam blessé na 25 personnes ñoo si dee. plus de 20 personnes ñoo si blessé moom la chef de populaire bu Donetsk déclaré moom Denis Pastoulin moom la déclaré nekk na loo xamante ni nag moom lu doy waar ndaxte waa Ukraine ñoom ku nekk xam na nu temps yi ñoom stratégie bii nu jël moom dañ ko jëme si côté waa Ukraine waa population Russie yi. waaw ba tey si xibaar yi Corée du Nord moom dafa am ñaari xale yoo xamante ni dañ leen jàpp waaw xale yi nag li tax ñu jàpp leen neen da doon seetaan télévision bu sud-coréen waaw ndaxte télévision sud-coréen xale yi dañ koy interdit xale yi te aussi dañ koy interdit xale yi léegi xale yi ñoom bi ñu ko seetaanee ñu jàpp leen si la leen àtte tëj leen 12 ans de prison lañ leen tëj aussi tamit ak travaux forcés waaw ndaxte moom président bii di président Corée du Nord bi moom nee na dafa tëjal ferme influence bi nga xamante ne occidentaux yi ñoo ngi koy def loolu lay bañ mu jàll si xale yi looloo tax ndaxte bu ngeen gisee comme yenn réew yi en général ñenn ñi ni ñuy doonee bañkat c'est parce que dañuy dem yeneen réew gën leen développé aussi tamit ak yelleefu gën fa am ak yooyu neen loolu moom moo tax moom muy tere xale yi ñuy seetaan télé ba tax na daal xale yooyu daal moom tëj na xale yi nag 16 ans la ñu am 16 ans la ñu am dóor nañ leen 12 ans de prison plus travaux forcés. waaw ba tey si xibaar yi neenu ancien président bii di Olusegun Obasanjo ancien président bu Nigéria moom la Union africaine de tànn pour mu doon mandataire si crise yu Éthiopie ak Somalie bi Africa News moom moo déclaré loolu ba tey ñoom nee nañu conseil conseil sécurité bu ONU neen mi ngi woo ñaari parti pour ñu respecter principale organisation droit international nee na ñaar parti yi bëgg na ñu respecté ga
aussi tamit ba tey si xibaar yi mal nee nañu Somalie nee moom déclaré ni amul maanaam du teew si benn waxtaan boo xamante ni mi ngi koy séq ak waa Éthiopie moom la Somalie déclaré. waaw ndaxte ku nekk xam na ni ak mbir mi bu ñu xoolee liy yoon bay yoon mooy que ni Éthiopie li mu bëgg moo nekkul yoon. Éthiopie li mu bëgg moo nekkul yoon ndaxte yow mënoo am sa réew ñu dagg la sa réew kee am réewam nga bëgg bëtt réewam ni da nga bëgg féeti sa géej gi par force loolu tamit kenn mënu ko nangu. waaw ba tey si xibaar yi neenu waa Russie ñoom dañu critiquer le fait que Allemagne di jàppale Israël si génocide bi yi nga xamante ni def na ko biir Gaza. xam nga bi ngeen fàttali ko kii dafa accusé Afrique du Sud dafa porté woon plainte Israël yóbbu ko cour internationale de justice léegi Allemagne dafa commencé di appuyer Israël léegi Russie moom dafa critiquer le fait que Allemagne di def lu mel noonu nee na aussi tamit li nekk na loo xamante ni daal lu leen naq di la quoi mais Russie moom nee na lii nekkul lu bees si Allemagne nee na nekkul lu bees si Allemagne ndaxte nee na Allemagne yàgg na di jàppale Israël si yu bëree xëy na nag dafa daawul feeñ mais nag ku nekk xam na ni kii di Allemagne États-Unis France moom Israël lu mu bëgg lu nekk moom ñooy bañ te aussi tamit bu ngeen fàttali ko ñoom OTAN la ñu bokk te OTAN nekk na organisation boo xamante ni moom Israël moom ku ko laal rek mooy waral laal nga leen quoi moo waral seen porte-avions yeeg moo waral soldat yi ñu jël di ko yóbbu biir Israël ak yooyu yëpp daal bien vrai que Israël moom kilifa la quoi kilifa la goo xamante ni bokkul OTAN waaye ku ko laal comme si ko laal nga OTAN waaw ba tax na daal porte plainte bi nga xamante ni Afrique du Sud dóoroon na ko daal Allemagne dafa commencé appuyer Israël Russie moom nee na nag loolu nekkul lu bees moom yàgg na Allemagne yàgg na def lu mel noonu mais nag Russie nee na la dëkk bu mel ni Allemagne waroon na taxawu neneen lu dul noonu quoi di appuyer Israël te ku nekk xam ne génocide bi moom dafa leer nañ. waaw beneen bis toog moom chef de cabinet bu Zelensky muy Yermak moo dafa déclaré ni dimbali bi nga xamante ni occidentaux yi ñoo ngi koy dimbali Ukraine nekk lu dul protection maanaam dafay protection Ukraine la protection européen yi yëpp la wax quoi ndaxte nee na aussi tamit investissement sécurité la nee na bu fekkee ni Poutine dafa gagné guerre bi dana nekk loo xamante beneen série dana kiiwaat beneen conflit dana amaat fi adduna bi bu dul guerre Ukraine bi maanaam nee na bu fekkee Poutine gagné na leen moom la déclaré nee na kon nag boye boo yéen waa occidentaux yi ngeen gën a yokk dimbali bi nga xamante ni yéen ñu koy dimbali aussi tamit sanction économie Russie bi maanaam ñu gën ko renforcer quoi moom loolu la déclaré moom Yermak mais nag ku nekk xam na ni guerre dafa nekk loo xamante ne ni guerre communication daf si am ndaxte tey Yermak mi bu demee ba ni dimbali bi ñuy dimbali Ukraine du dara lu dul maanaam dañuy protéger Europe loolu genre guerre médiatique la pour maanaam tiital européens yi pour européens yi mën a kii mën a gën a dolli li ñuy joxe ci arme ndax temps yi ku nekk xam ne dafa la ralentir bu baax a baax waaw lu ne mais nag yu mel nii bare na ñu koy démentir naan ukrainien yi li ñuy wax naan Russie bu paree fii beneen dëkk lay dem ak yooyu nee na am na ñu leen di démentir ni loolu amul waaw nee nañu. waaw ba tey si xibaar yi nee nañu Ibrahima Raïssi ak Poutine dañu war a dem dañu war a dem Turquie mais nag nee nañu Ibrahima Raïssi moom mooy njëkk a dem mooy njëkk a dem mooy njëkk a dem Turquie bu dee Ibrahima Raïssi moom le 24 janvier bii lay dem Turquie mais. Poutine moom le 12 février lay dem Turquie
nee na Ibrahima Raïsi bokk na li koy yóbbu bi li koy yóbbu Turquie mooy que ni waxtaan si ñaari réew yi entre Turquie ak Iran aussi tamit waxtaan si li nga xamante ni moo xew si Moyen-Orient bi fan yii nii aussi tamit bokk na si li ñuy waxtaanee mooy que ni parti travailleurs yi di Kurdistan yi nga xamante ni Turquie da leen jàppee da leen jàppee organisation terroriste. mais nee na nag Poutine moom li ko indi biir Turquie waa Turquie ñoom waxuñu ko quoi ñoom waxuñu ni Poutine lii moom moo koy indi biir Turquie mais Ibrahima Raïsi moom comme li ma jot a souligner rek ni loolu moom moo ko tax a jóg. waaw man na am aussi tamit am maanaam ñaari réew yi tamit nee na daan si waxtaan Turquie ak Iran moom bu nu waxtaanee yaakaar naa loolu lu am solo la si réew jullit yi. aussi tamit lu am solo la si Moyen-Orient bi xam naa moom day yàgg rek waaye li États-Unis moom dina perte Moyen-Orient bi. waaw ba tey si information yi neen président Suisse bii di Viola Amher moom dafa déclaré ni sommet mondial de la paix bi nga xamante ni war na am si fan yi di ñëw ñu koy organiser biir Suisse nee na moom dafa bëgg invité Russie. dafa bëgg invité Russie ndaxte nee na bu fekkee ni invité wuñu Russie sommet mondial de la paix boobu dana nekk loo xamante ni lu manqué lay doon maanaam du mat daal ba tax na nee na moom xalaatam li mu gis daal mooy xalaatam faaw Russie day fay teew si sommet mondial sommet mondial de la paix boobu. waaw ba tax na daal xëy na nag ñàkkul ni dana am ñu jéem a opposé ak yooyu mais moom nee na xalaatam daal mooy que ni Russie faaw mu participer si sommet boobu waaw ba tax na nee na ki yor porte parole am sax si li mu wax nee na actuellement nii ñoom li ñu bëgg mooy que ni àdduna bi am jàmm moom ne loola déclaré ndaxte ku nekk xam na ni. actuellement nii conflit yi fu nekk maanaam almet ma ngi fay tàkk waaw ba tax na daal bokk na si li mu wax nee na kañ la adduna bi yëpp bokk di kontaanandoo nee na loolu kañ lay doon waaw ba tax na daal nee na sommet bii daal dañ ko bëgg yaatal ba bare pays nee na pays du sud yi bëgg na ñuy teew si nee na aussi tamit pays Afrique yi tamit bëgg na ñu teew si sommet boobu ba tax na aussi tamit nee na bëgg na Inde ak Brésil ak Arabie Saoudite même tamit bu mënee nekk nee na Chine ñooñu ñëpp nee na bëgg na ñu teew si sommet boobu nag xam naa chaque année la daan am te ku nekk xam na ni jamono yële depuis que Russie commencé guerre Ukraine ba léegi bare na ay sommet yoo xamante ni dañ ko si seppi mais cette fois-ci daal moom président Suisse bi moom li mu bëgg mooy que ni Russie teew si sommet boobu noonu. waaw ba tey sa information yi neenu usine entreprise bii di entreprise bii di bi nekk Finlande ndax ku nekk xam na ni Finlande moom mooy jàppale waa Ukraine si guerre bi actuellement nii ba tax na neenu usine boobu neenu dina toog 2 jours yoo xamante ni du defar ay munitions ndaxte nee na li ko waral mooy que ni le 2 février bii di ñëw dafa am benn grève boo xamante ni moo am biir Finlande te neen usine bi bu fekkee dafa arrêté dana nekk loo xamante ni dana am impact si munition wu waa Ukraine yi te nee nañu usine ñaari industrie yooyu noonu bokk na si yi ñuy defar ay canon ay système de défense bare na yoo xamante ni daal moom usine boobu da koy fournir. waaw loolu daal la déclaré moom ki ko déclaré nag mooy directeur bi mooy ki leen jiite moom moo wax lu mel noonu ba tax na daal nee na munition yi nga xamante ñoo jëm direction Ukraine nee nañu munition yooyu du fa mën dem daal damay man li ma yaakaar mooy que ni
population finlande bi ñoom ñooy manifester pour li nga xam ne seen dëkk fan yii nii moom moo fa maanaam li ñuy jàppale Ukraine si guerre bi li ñuy jàppale Ukraine si guerre bi ndaxte ku nekk xam na ni Finlande ak Russie ay voisins lañu woon mais guerre bi tax na aussi tamit ak communication guerre médiatique bi nga xamante ni moo am si guerre bi tiital na gouvernement Finlande bi ba tax na muy jéem a jàppale waa Ukraine si côté munition ak ñu fay muy nangu ñu fay samp ay industrie yuy defar ay munition ak yooyu waaw mais daal ku nekk xam na ni côté yooyu yëpp Union soviétique la bokk côté yooyu yëpp benn xeet bi la. ba tey bokk na si information yi Loukachenko di président Biélorussie ñoom dañu jot benn système missile anti aérien bu Iskander bu waa Russie ba tax na nee na moom ñoo ngi remercier waa Russie si dimbali bi nga xamante ni ñoo leen koy dimbali nee na depuis daaw waa Russie ñoo ngi leen di dimbali si lu bëree bëri ba tax na nee na ñoo ngi leen di remercier si dimbali boobu waa Russie dimbali boobu mu leen di dimbali ba tax na nee na nucléaire yaa nga xamante ni ñoo ngi biir Biélorussie nee na nucléaire yooyu nee na nucléaire bu nekk mi ngi si place am waaw nucléaire bu ne daal mi ngi si place am te nucléaire yooyu nag bu ngeen fàttalikoo li tax Russie def ko mooy que ni dafa am soldat OTAN yoo xam ne dañ nekkoon ci côté Pologne bi léegi loolu moo tax waa Russie teg foofu nucléaire pour mu tiim Europe waaw te ku nekk xam na ni Biélorussie ak waa Russie ñoom ay benn lañu quoi duñu ñaar ndaxte ku nekk xam na ni opération bi muy am am na soldats yoo xamante ni biir Biélorussie boobu lañ jógee aussi tamit fan yi am na ay bu ngeen fàttali ko jamono yële passé waa Wagner yi demoon nañu Biélorussie di entraîner soldaaru Biélorussie def nañ fa diir ba entraîner leen ba ñu taxaw ci la Wagner yi soo quitté foofu. aussi tamit fan yii passé am na benn vol boo xamante ni jóge na Biélorussie dem biir Russie te neenu soldats yooyu dañ leen di jàngal yeneen système d'arme ak genre kiiw doctorat si wàllu militaire maanaam daal xam nga ku nekk xam na nu léegi léegi guerre dafa laaj technologie dafa laaj yu bëri xam na nee nañ ñooñu li tax ñu yóbbu leen foofu ku ab genre formation yooyu moo tax ñu yóbbu leen fa mais daal soldats Biélorussie yu takku lanu waaw ba tey bokk na ci information yu ministre affaires bu étranger bu bees bi di ministre français affaires étrangères bii di Stéphane Séjourné moom sax am na ñu naan borom ñaari tur yi la moom dafa déclaré ni moom dafa ragal actuellement ni Russie jël contrôle 30% ci exportation mondiale de blé waaw ba tax na nee na defatu Ukraine bi nee na def si maanaam bu Ukraine amee defet nee na loolu la ragal quoi kon Russie am nee na exportation blé bi nga xamante ni mu am si àdduna bi yëpp Russie gagné si plus de 30%. ba tax na moom Stéphane Séjourné déclaré na aussi tamit ni entretien bi nga xamante amoon na ko les Parisiens nee na victoire yu Russie daa nekk loo xamante ni maanaam luy metti lay doon ci agriculture yi ak agriculture yu pays occidentaux yi daal ba tax na daal nee na actuellement nii nee na problème alimentation actuellement ni fi mu toll nii dafa nekk loo xam lu grave la comme blé bi ndaxte blé ku nekk xam na ni
ku nekk xam na ni bare na ay maanaam ba adduna bi dañ ko bare na ñu ko soxlawoo moom Bélé ba tax na daal nee na kon il est temps que ñun ñu jàppale Ukraine pour mu bañ a daanu ndaxte bu Ukraine bu daanoo rek loolu Russie moom moo si gagné surtout exportation Bélé ndax ku nekk xam na ni Ukraine dafa am Ukraine li mu daan yóbbu li mu daan kii si Béléem bi li mu si daan jaay chaque année noonu la bare na bokkoon na si exportation Bélé yi gën a ëpp li ñuy produit si àdduna bi moom Ukraine bokkoon na si waaw. moo tax daal actuellement nii daal nee na même ministre affaires étrangères bi nee na loolu rek war na tax ñu jàppale Ukraine pour mu bañ a daanu. waaw boobu ba tey bokk na si information yi entreprise Allemagne bi dafa ni moom dafa démentir li nga xamante ni moom la homme politique bi waxoon homme politique bu Allemagne bi nee na concernant fournir missile maanaam missile Taurus yi nga xamante ni dañ ko doon bañ envoyé Ukraine dafa am benn homme politique bu génn ni bu fekkee ni missile Taurus yi Allemagne da ko envoyé Ukraine dana nekk loo xamante ni ñoom du baax si ñoom ndax entreprise bi du ko mën a kii du ko maanaam du mën a fournir lu doy mi ngi ko déclaré nag le 20 janvier bii ba tax na actuellement ni entreprise bi ñoom neenu dañuy mën nañu yokk rapidement production yu missile croissant Taurus yi nee na ñoom mën nañu yokk quantité bi nga xamante ni ñoo ngi ko doon produire par jour waaw ba tax na nee na même bu fekkee ni maanaam dañuy envoyé missile Taurus yooyu Ukraine du tey ñoom mën nañu am quantité boo xamante ni daal dana doy ndaxte gars yi bien vrai que dañuy dimbali Ukraine mais aussi tamit dañuy sóoraale seen bopp loolu moo tax homme politique boobu wax loolu waaw mais nag le fait que homme politique boobu wax loolu entreprise bi ñoom dañu génn démentir ni ñoom même bu fekkee ni de missile Taurus ci Allemagne da leen di yóbbu biir Ukraine tamit ñoom du tee mën nañu yokk seen quantité bi nga xamante ñoo ngi koy produire chaque jour waaw bu ngeen faal te missile yooyu nag ku nekk xam na ni Allemagne daf ko bañoon jox waa Ukraine Allemagne daf ko bañoon ba fi mu ne nii sax Allemagne dafa bañoon xam ma nag ndaxte ku nekk xam na ni Ukraine moom bare na ay missile yoo xamante ni gars yi le fait que ñu naan dinañ ko joxe doon ko joxe am na si yoo xamante ni laa wax nag am na yoo xamante ni joxe nañ ko ba yàgg waaw da ngay jékki-jékki rek fi ñuy waxee ni dinañ ko envoyé rek fekk na boobu mu ngi si biir guerre bi ndax tey gars yi dañuy sóoraale pour buñ koy yóbbu ñu koy waari si di si am man ba teg si loxo ak yooyu looloo tax dinañ ko yóbbu ba pare soo ko déclaré que ni jour tel dinañ ko yóbbu wala weer tel dinañ ko yóbbu. waaw ba tey bokk na si information yi Ukraine ñoom dañu placé chef de parti communiste bi dañ ko interdit maanaam parti communiste yi dañ ko interdit bi Ukraine ba tax na nee nañu ki nga xamante ni moom moo jiite parti communiste boobu actuellement bokk nañ ci turam bokk na ci liste yi nga xam liste bokk nañ ci liste ñi nga xamante ñoo ngi leen di rechercher pour jàpp leen waaw ba tax ne ministre intérieur bi moom moo bindal loolu ni ancien chef de parti communiste bu Ukraine ñoom muy Petro Semenenko ñoom kooku bokk na léegi ci personnes yi nga xamante ni dañ leen di recherche waaw bu nee na nag moom Semenenko nee na daw na depuis 2022 ci la dawoon dugg biir Russie waaw nee na moom nag mooy adjoint alliance internationale parti nee na li nga ko tuumaal mooy que ni
dafa wax ni moom dafa utiliser médias yi pour woo population Ukraine bi pour ñu renverser Zelensky maanaam gouvernement bi quoi ne looloo tax moom actuellement nii ñu boole ko ci liste ñi nga xamante ni ñoo ngi leen di seet. waaw te bu ngeen fàttali ko fan yii paase rek am na benn député ancien député ukrainien boo xamante ni ñoo ngi ko rey biir Russie lañ ko fekk rey ko ndaxte gars yi ñoom seen renseignement sécurité yi ñoom dañoo doy waar. waaw buñ la ciblé moom ba xam fi nga nekk moom dina la fekk ba foofu rey la te kenn du cib. waaw ba tax na ba tey bokk na ci information yi nee na alliance bi si ñoom dañu pare pour dimbali waa Centre Afrique ba tax na neenu dinañ fa pare nañu pour def fa aéroport international. nee na nag loolu ki koy financé mooy que ni Émirats Arabes Unis ku nekk xam na ni Émirats Arabes Unis léegi mi ngi bokk ci coalition bii di BRICS. nee nañu nag budget bi ba toll na ci $200 millions. nee na toll na ci $200 millions. nee na aéroport boobu ñoo ngi koy def ci capital bii di Bangui foofu lañ koy defee ba tax na nee nañu aéroport bi dana am 6 pistes aussi dana am 2 terminaux neen dana am un centre commercial aussi tamit neen aéroport bi dana am hôtel 5 étoiles. mais ba tax nee na directrice bii di bu alliance bii di BRICS nee na moom mi ngi rafetlu loolu. nee na mi ngi rafetlu loolu le fait que ñuy def le fait que allié bu yu BRICS yi di def lu rafet lu mel noonu daal. nee na moom directrice bi nee na moom mi ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. ba tey bokk na ci information premier ministre bu Slovaquie bii di Luis Figo moom dafa déclaré ni Ukraine nekkul maanaam Ukraine dafa nekk ci contrôle États-Unis premier ministre bu Slovaquie bii di Robert Fico moom moo ko wax bu ngeen fàttali ko Luis Figo moom fan yi Robert Fico fan yi ci la weer yi ñu génn nii ci la nekk premier ministre bu Slovaquie ba tax na moom nee na dafa déclaré samedi bii passé ni maanaam démb la déclaré ni Ukraine nekkul pays boo xamante ni dafa am indépendance souveraineté ndaxte nee na Ukraine dafa nekk ci contrôle total bu États-Unis moom loolu la répété waat na ko ba tax na nee na moom du fournir mukk arme waa Ukraine ndaxte nee na Ukraine ci contrôle États-Unis la nekk maanaam li muy def nii yëpp États-Unis moom moo ko sant. waaw ba tax na moom Luis Figo nee na Robert Figo bokk na ci ba tey neenu ginnaaw bi mu waxee loolu moom Robert Figo neen ku nekk xam ne Slovaquie bokk na ci OTAN aussi tamit bokk na ci pays pro-russe yoo xamante ni ñoo ngi bokk ci Union européenne ba tax na nee na moom Luis Figo jot na waxtaan ak homologam bu Ukraine premier ministre bu Ukraine di Denis Shmyhal mercredi bee passé ci benn ville boo xamante ni ñooy frontière entre Slovaquie ak Russie nga xam nga Slovaquie ak Ukraine nee na jàkkaarloo naa premier ministre bi ni que carrément du ma nangu mukk Ukraine di dugg biir OTAN ndaxte su ma ko nangoo rek mooy que ni troisième guerre mondiale dafay déclencher automatiquement waaw ba tax na nee na moom dafa jàkkaarloo premier ministre bu Ukraine bi wax ko carrément nii te loolu nee na moom loolu du ko mas a seetaan moom Robert Fico waaw te lii nag mi ngi ko déclaré ci télé publique bu Slovaquie bi moom la ko déclaré moom Robert Fico. ba tey bokk na ci information premier ministre bu Slovaquie bii di Luis Figo moom dafa déclaré ni Ukraine dafa nekk ci contrôle États-Unis
premier ministre bu Slovaquie bii di Robert Fico moom moo ko wax bu ngeen fàttali ko Luis Figo moom fan yi Robert Figo fan yi si la weer yi ñu génn nii si la nekk premier ministre bu Slovaquie ba tax na moom nee na dafa déclaré samedi bii passé ni maanaam démb la déclaré ni Ukraine nekkul pays boo xamante ni dafa am indépendance souveraineté ndaxte nee na Ukraine dafa nekk ci contrôle total bu États-Unis moom loolu la répété waat na ko ba tax na nee na moom du fournir mukk arme waa Ukraine ndaxte nee na Ukraine ci contrôle États-Unis la nekk maanaam li muy def nii yëpp États-Unis moom moo ko sant waaw ba tax na moom Luis Figo nee na Robert Figo bokk na ci ba tey neenu ginnaaw bi mu waxee loolu moom Robert Figo neen ku nekk xam ne Slovaquie bokk na ci OTAN aussi tamit bokk na ci pays pro-russes yoo xamante ñoo ngi bokk ci Union européenne ba tax na moom nee na moom Luis Figo jot na waxtaan ak homologam bu Ukraine premier ministre bu Ukraine di Denis Shmyhal mercredi bee passé si benn ville boo xamante ni ñooy frontière entre Slovaquie ak Russie nga xam nga Slovaquie ak Ukraine nee na jàkkaarloo naa premier ministre bi ni ko carrément du ma nangu mukk Ukraine di dugg biir OTAN ndaxte su ma ko nangoo rek mooy que ni première maanaam troisième guerre mondiale dafay déclencher automatiquement waaw ba tax na nee na moom dafa jàkkaarloo premier ministre bu Ukraine bi wax ko carrément nii te loolu du ma ko te nee na moom loolu du ko mas a seetaan moom Robert Figo waaw te lii nag mi ngi ko déclaré si télé publique bu Slovaquie bi moom la ko déclaré moom Robert Figo waaw ba tey bokk na si information yi nee na Londres dafa créé benn unité boo xamante ni lutte contre le menace boo xamante ni daal benn police daal bu bees boo xamante ni waa Londres dañ ko créé pour éviter menace su waa Russie ak waa Chine ak Iran waa Russie ak Iran ak Chine nee na daal police boobu daal looloo ko jox pour looloo ko tax a jóg ñoo ngi ko xamle nañ ci Telegram waaw ba tax na daal nee na pour rien que rek pour bañ waa ñetti dëkk yooyu di leen espionné nee na looloo tax ñu créé police boobu actuellement nii neenu ñoom Londres dañuy jànkonteel ak menace étranger yu bëri ba tax na daal ku nekk xam ne nag Angleterre depuis que mu nekk guerre Ukraine beeg léegi moo Russie neexootunu aussi tamit de sax fan yi passé Russie am na benn accord boo xamante ni ñoom waa Angleterre ak waa Russie seqoon nañ ko mooy que ni benn géej goo xamante ni si Russie la nekk yàgg na bi accord boobu ba ko Russie signé ak waa Angleterre pour bateau anglais yi ñëw foofu di fa nappe mais accord boobu neen Poutine dagg na ko fan yii nii ba tax na daal neenu léegi benn bateau anglais bu mu fa duggati ba tey bokk na ci information Washington Post moom moo ko xamle neenu actuellement ni aide supplémentaire yi nga xam ne Ukraine moo ko manqué capacité de défense aérien ak artillerie sa neenu ba loolu tax na semaine bii di ñëw
semaine yii ñëw bu fekkee ni maanaam fajunu ko maanaam Russie dana am succès ba tax na scénario boobu tax na ba am benn réunion privée boo xamante ni am na conseil sécurité bu Jake Sullivan du représentant congrès bu États-Unis moom actuellement nii dafa daje congrès bi dafa war a daje congrès bi ak législateurs yi ba tax na nee na bu fekkee ni congrès bu fekkee ni congrès bu États-Unis bi jàppale wuñu Ukraine nee na prochain jour yi di ñëw Russie dana gagné guerre bi nee na quelques semaines bu fekkee ni États-Unis dimbaliwul Ukraine quelques semaines yii di ñëw ni Russie dana gagné guerre bi moom la Jake Sullivan wax du conseil sécurité nationale bu États-Unis ba tey bokk na seen information nee na Pakistan annoncé ni tension bi ma amoon ak Iran jeex na moom la Pakistan xamle aussi tamit neenu ñoom def nañu benn réunion le 19 décembre bi ne comité sécurité nationale bu Pakistan ak membre cabinet bu pays bi neen jël nañ décision jeexal conflit politique bi nga xamante ni moom digganteem ak Iran nee na aussi tamit relation diplomatique yi bëgg nañ ko commencé waat di ko doxale ñoom ñaari pays yooyu ba tax na république islamique bu Iran moom envoyé na ambassadeur am pour mu dem biir Pakistan aussi tamit envoyé na ambassadeur am pour mu dem biir Iran waaw ku nekk xam na ni diggante boobu moom xeex xaju fa te aussi tamit occidentaux yi nag ñoom jéem nañu yokk xamba ba taay pour mu gën a tàkk mais yàlla mujj na si wis ndox mu sedd ndaxte comme ni ma ko waxee rek français yi ñoom ngàbboon nañ seen làmmiñ ni beneen guerre xew na waaw guerre bi nag nekkul Russie ak Ukraine nekkul Chine ak kii waaw consultant yi yéen nag xam naa yàkkamti ngeen pour wax si mais xaarle may leen ma tuuti télévision LCI direct waaw naan guerre bi am diggante Pakistan la ak Iran actuellement ni ñoo ngi dóorante missile xam nga ñoom buñ sa yor diggante boobu am problème ba ñu dugg seeg yooyu mais waa Pakistan yi ñoom teel nañu yeewu ba xam ni loolu arrangé wu leen te aussi tamit Pakistan léegi dafa commencé am relation ak waa Chine aussi tamit am relation ak Turquie fan yii passé Pakistan ak Turquie ak beneen réew dama jàppatul beneen réew ñoom signé nañu accord sécurité boo xamante ni daal ñoo ko seq ñoom ñetti réew yooyu waaw ba tax na daal tey ñu ay Pakistan yi yëpp ñooy commencé di fipp ñoom tamit pour demal seen bopp waaw ku nekk xam ne Pakistan moom lu États-Unis wax rek loolu la daan wax te léegi bu demee ba am sañ-sañu bi bokk yenn coalition yi nga xam ne kon ñu ngi bëgg a demal boppam te aussi tamit Chine fan yi jaay na ko avion SAS yu nouvelle génération yi pour wax la moom mi ngi jéem a demal boppam daal te en général maanaam allié yi daan maanaam États-Unis bu njëkk daaw leen may loolu maanaam koo xamante États-Unis moo ko dirigé États-Unis daawul nangu ngay jënd ci keneen arme ku dul moom te léegi Pakistan mi ngi def lu mel noonu te ku nekk xam na nag Pakistan mooy benn réew mi nga xamante ni moo njëkk am bombe nucléaire teg ci Iran nag bien vrai que déclaré wu ko waaye ku nekk xam na ni Iran tey bu nu waxoon ni am nañu 10 obus nucléaire du bett kenn man boog duma bett
mais nag sanction yi la doon daw moo tax déclaré wu ko mais depuis que Iran ñu wax ni des na 30%, des na ay 10%, kenn xamul woon kañ la waaw te nucléaire te boo demee ba am 90% moom par semaine rek mën nga si defar lu bëree bëri. waaw xam naa mbokk yi fi ma koy jeexlee rek mooy que ni bilan une semaine bi nga xamante ni moom la Ukraine perte si guerre bi neen Ukraine une semaine perte na 650 5645 militaires Ukraine ay mercenaires étrangers Ukraine nangu na leen perte na leen neen 21 soldats actuellement nii mais 21 soldats jàpp nañ leen actuellement le 13 ba le 19 janvier actuellement maanaam moom la kii wax quoi le affaire bi le maanaam le 13 ba le 19 maanaam une semaine bi quoi ba tax na nee nañu Russie frappé na ay groupe militaire yoo xamante ni nii ñoo ngi leen frappé missile hypersonique Kinjal moom leen Russie frappé ay cible militaire la quoi militaire Ukraine nee na yàq nañ deux dépôts munitions Ukraine yàq na leen aussi tamit 57 attaques contre attaque nee na repoussé nañ ko nee na 21 soldats ukrainiens ñoom waaye Russie ñoom jàpp nañ leen nee na daal bilan bi non Ukraine li muy perte bëri na li muy ñàkk si xaalis aussi tamit bëri na moo tax kii wax lu mel noonu rek Zelensky fan yi rek wax na ko nee amul benn industrie boo xamante ni ñoom li mu bëgg mën nañ ko matal mais mooy dëgg ndaxte nee na une semaine bi Ukraine perte na ci moom ministre de la défense bu Russie moom ñoom ñoo ko doon déclaré ni 5645 maanaam junni ak téeméer ak ñaar fukk ak ñeent fukk ak juróom si ay militaires nee na Ukraine perte na ko si une semaine bi aussi tamit 34 SAR nee na Ukraine perte na ko nee na aussi tamit si une semaine bi bokk na si li Ukraine perte 71 blindés nee na aussi tamit bokk na si une semaine bi li Ukraine perte bokk na si tamit 215 autres véhicules maanaam ay oto quoi oto yoo xamante ni mën na nekk ay oto yu yóbbu militaire wala yeneen oto yi mais aussi tamit bokk na si li mu perte bokk na si système lancement missile Strela 10 nee na aussi tamit Ukraine perte na 94 pièces de artillerie aussi tamit perte na 6 missiles Totsika-U nee na aussi tamit perte na benn bombe boo xamante ni dañ koy guidé aussi tamit nee nañu perte na 11 missiles Ulxa maanaam bu ngeen kii ay missiles yi ak bombe yi maanaam dañ koy dóor waa Russie intercepté ga aussi tamit neenu Ukraine perte na roquette ay marché yoo xamante ni dañ koy intercepté na leen 62 roquettes yoo xamante ni dañ ko dóoroon si ay marché yi nee nañu waa Russie nee na repoussé nañ ko aussi tamit repoussé nañu plus de 274 drones yoo xamante ni waa Ukraine yi ñoo ko sànni woon maanaam waa Ukraine daal perte nañ ko si semaine bii nii mais nag semaine bii moom li si Ukraine perte bari na torop waaw ba tax na daal mbokk yi xam naa foofu laay tàggoo ak yéen ba di leen wax ni jàmm ak jàmm ba suba ak jàmm incha allah di ñaan yàlla defal nu jàmm di ñaan yàlla defal nu jàmm incha allah di ñaan yàlla may nu fanaanu jàmm waaw di ñaan yàlla defal ñëpp jàmm incha allah ba suba incha allah. ay di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan
ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie